أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان إبليس الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي واشرح بها صدور من تعلموا شرحا به لا تهتديهم ظلموا بارك برمتوا مبوك جولي مبوك تالبي gannaaw ban santaatee sunu borom subhanahu wa taala ñoo ngi julli ci jaamam ba di sang ci ñëpp di yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni ba ko yàlla falee ba noppi falaatul keneen ku yàlla di fal ci barke yonent bi la lay fal moom yonent bi indil nu diine l'islam macha allah saa su ne ñu ciy taxaw ngir defaree ko sunu dundu àdduna gi ngir defaree ko tamit sunu àllaaxira macha allah moo tax Talibé TV seen télé bi nga xam ni yéen a ko taamu ak seen soppe seen xarit seen mbokki taalibe Thioune Bëgg Bamba indi leen macha allah rafetal sa diine wax naa leen ko saa su ne nii wax fa dëgg yàlla sunu DG bi nga xam ne mooy Serigne Jibril nga xam ne mooy PDG bi ak sunu directeur général bi nga xam ne mooy Chico wax dëgg yàlla diine ñor gim leen ñor macha allah saa su ne moo tax ñu ci taxaw saa su ne ngir lu mën a ñoŋal sunu diine moo tax ñu indil nu rafetal sa diine saa su ne nag ma ciy feggoog macha allah seen oustaz bi nga xam ne yéen a ko préféré seen borom xam-xam bi macha allah di seen soppe macha allah jege leen loolu saa su ne waxtaanam di leen neex saa su ne masala yi di leen jege di yomb muy oustaz Demba Sall oustaz Demba maa ngi lay nuyu asalaamaaleykum la bàyyi nga saafanteeg soppe yi seetaan alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa habibina wa mawlana muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi tayyibina tahirin wa sahbihi alxurril mayanin alhamdulillah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim fa tabarakallahu ñu ngi doon delloo nuyu fa tabarakallahu suñu mbokk mi Thioune Bëgg Bamba di ko ziyaara di ko màggal di ko jox wàccuwaayam fa tabaarakallaahu di nuyu mbokk ñi nga xam ne ñu ngi suivre ci fii ci Talibé TV nuyu kilifa gi muy Serigne Jibril Niang di ko ñaanal yàlla aar ko sàmm ko nuyu Serigne Cheikh Thioune moom di ko ñaanal yàlla aar ko sàmm ko fa tabaarakallaahu di nuyu képp koo xam ne rek kàddu gi yegg si na ci yow moo xam nga nekk ci biir réew moo xam nga nekk ci bitim réew ñu ngi lay ziyaara di la màggal fa tabaarakallaahu fas kenn ànd ak yéen ci li nga xam ne mooy seen émission bii ñu tuddee rafetal sa diine incha allah ñu ji ànd ak suñu mbokk mi ni mu ko waxee Thioune Bëgg Bamba kon fa tabarakallah suñu Thioune ñu ngi lay ziyaar bu baax macha allah di leeloo kàddu bi macha allah saa su ne nag wax fa dëgg yàlla comme nin ko yàgg defee saa su ne nga xam ne defee woon nañ ko ci bu njëkk bi te it incha allah noonu lañ ko nar a ànd ak yéen saa su ne dañuy tànn benn thème bu ko defee waxtaanee ko bu leen neexee tamit saa su ne mën ngeen ñu suggérer ay thème comme ni ngeen ko defee bii passé am na koo xam ne bind na ci commentaire yi suggérer thème envoyé tamit message ci numéro boobu nga xam ne moom nañ leen bindal ci suuf mën ngeen envoyé seen i question aussi ak thème yi oustaz macha allah am na ku suggéré benn thème xam naa nag thème yëpp mën na ko topp waaye dañuy jël benn insha allahu taala ba fa ni yegg maanaam goro mooy way juru sa soxna wala sa borom kër ay way juram ba xam ci sëy la nu bokk gis-gisul islam waaw Thioune fa tabarakallahu goro dafa doon loo xam ne ci diine yàlla sëy bu ko waxee ñaar la wax lu ko seq muy jëkkër ak jabar ku ci dugal ku ne rek njëkk mu la ci dugal waaye lislaam booliwut la ca kon goro bokk ci déedéet waaye fa tabarakallahu goro bokk na si ñi nga xam ne ñoom ñooy dimbalante ba defar sëy ba waaye léegi liñ nemmeeku ci jamono ji mooy goro yi ñoo yàq sëy yi goro bu jigéen bii sëy ci kër gi ak goro bu jigéen bi nga xam ne moom la fekk si wala goro bu góor bi nga xam ne moom la fekk si ak xale bu jigéen bii sëy ci kër gi gis nga Thioune dañuy wax ne fa tabarakallahu goro bu jigéen nga am sa doom bu góor mu sëy ci biir kër gi di la war dëgg mooy nga seq ak moom njëkk ak teraanga boo ko defut sa doom bu sëyee ci geneen kër lu mu baax ay rek la fay jëlee xam nga lu tax yàlla na mën a amila saalihan fa li nafsi boo fi jàppee doomu jàmbur sa doom takk ko andi ko ci biir kër gi nga jàpp ko di ko buntu xatal ba mu xëy bàyyi ko ci kër gi wala ba mu ko am naqar ci kër gi buñ takkee sa doom yóbbu ko feneen di ko buntu xatal bu mu la naqar xam ne xamal ne yow yaa jaa ko fa liggéey moo tax damay wax ne di nga gis yaay joo xam ne day liggéey ci àddina day liggéey ba jëkkëram gërëm ko waaye ngërëmaa ne xam la koy tas moom mooy gorom jigéen bi nga xam ne sëy ci na ci biir kër moo di ko naqaral te sëy yu bëri maa lay wax gor yaa koy tas waaw
xam nga lu tax benn muy goro bu góor wala benn muy goro bu jigéen gis nañ fi ñoo xam ne seen jabar yi seen papa yaa leen ëmbal gis nañ ko fi ci diir ci fii ci dëkk bi ci dëkk bi gis nañ fi tamit fa tabarakallahu sa yow nga takk jabar andi ko ci biir kër gi dem États-Unis mu nekk fekk sa yaay di ko teg ay naqar yu kenn xamul ba tax na xale bu jigéen ba xolam ba mu ngi naqare goo xam ne mënta dem fenn ci biir biti wax ko te bu loo ko waxee amaana sew jëkkër ji doo ko ànd ak moom kon responsabilité boobu da ngay xool ku ko yenu kan la mooy yaay ji nga xam dañ ko bàyyi ci biir kër gi ak sa jabar nga bàyyi ko ci biir kër gi ne war na taxawu sa jabar ba yow sa borom kër gi nekk bitim réew nga mën am lu la neex ci biir kër gi te damay wax ne jamono ji damay dénk jigéen ñi nga xam ne dañuy sëy ñi fexe di defal njëkk seen goro xam nga lu tax day tax sa sëy neex day rataxal sëy bi parce que gis nga yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis nga ku jara roy la dafa takk benn jigéen bu ñuy wax Juwayriyat bintul Xaaris bi mu ko takkee ba pare mboolem loo xam ne nekkoon na ca famille boobu ci ay jaam daf leen goreel sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi dégg de mboolem loo xam nekkoon na ca famille boobu ci ay jaam yonent bi daf leen goreel ñee ne mën na téeméeri jaam ñee ne ëpp na ko moo ma ne goro ngir la day rafetal diggante ay gorom kon loo ciy déggee xale bii sëy ci biir kër gi war na rafetal digganteem ay gorom waaye góor gi nga xam ne moo takk jabar war na rafetal digganteem ak ay gorom waaye léegi lu ci ëpp Sénégal gii cuun ñoom ak seen goro jubóoñ léegoo leeg sa jabar ñëw ne la sama mag di def nanga ne man lu sama yoon te xam nga ne lii boo ci doxee benn nga wax ci mu defaru waaye benn nga def ci mu defaru waaye ba léegi cuun am na xale yu jigéen yuy sëy ci kër ñoo yàq kër ga xam nga lu tax day ñëw fekk famille bi yëpp nekk benn waa ji jiboog yaayam lool jiboog ak famille lool mu takk xale bu jigéen mi ñëw tas kër gi di indi ay kalan di wujjeeg ak yaayu borom kër gi c'est dangereux xam nga damay dégg Serigne Jibril Niang yal na yàlla yokk wér amiin yaa rabbal aalamiin day faral di wax li gën a bon ci jigéen mais wujjeeg li gën a bon ci góor mais wujjeeg sa jabar waaye bokk na la gën a bon ci jigéen wujjeeg sa yaayu borom kër koo xam ne doomam rek sa sang la koo xam doomam rek sa sang la ngay wujjee ak moom boobu du sa morom bu ñu waxee nga boo tëddee waa ci biir nga ne ko sa yaay mi ni mu soofee wala nga ne ko sa yaay mii xam nga moom daal lenn la lay digal bàyyi ma ak moom rek ma xamal leen yow borom kër gi boo déggee lim lay wax xamal ne sa kër nga yàq tey mbërëbum yàlla topp na la boo déggee li lay xale bu jigéen bi di wax xamal ne sa kër a ngi tas te rëbbam yàlla topp na la xam nga lu tax gis nga àq yaay dafa rëy dëgg la boo takkee jabar fexeel ba bu mu yëy sa nopp yi di wax ci sa way juru jigéen wala sa way juru góor loo xam ne bàkkaar da la ciy bindal góor jigéen ñi nga xam dafa nekk ci kër gi di sëy war ngaa mel jigéen goo xam ne fa tabarakallahu royukaay ngay doon ci biir kër gi léegi oustaz macha allah bu fekkee da nga toog sa kanam sa way jur tooñ sa jabar naka ngay doxalee yow ku góor gi xam nga li gën nga toog sa way jur tooñ sa jabar sa kanam waxuma sa way jur ndax nettali loo fekkewul mënoo ci àtte mais ca kanam fexeel nga woo sa jabar nga toog ak moom nga ne ko wallahi xam nga ne bëgg naa la yaa ngi dégg de nga waar ko nga neexal ko neexal tey ba bu la bëggoon a toggal fa tabaarakallaahu ceebu ginaar yàpp la koy def nga yëkki dara ne ko am maa ngi jégg lu baax sama waajur lim la wax naqari na la waaye bàyyi ma moom dinaa ko faj bul ko wax dara waaye lim la sant tamit defal maanaam melal na man maa la tooñ melal ni man maa la tooñ yow daal bu lijjanti li ko sa yaay wax déedéet fexeel ba xolu xale bu jigéen bi sedd waaw
parce que moom nga am ak affaire boo pare dem ba ci sa yaay nga ne ko yaay nga toogam yaay bu ma sañoon kat xale bu jaamut mii dañ koo takk ma jëlee kër baayam andi fii pour mu wéttale dama mu wéttale yaay dama bëgg nag yaay nga rafetal jëmee ci moom ndeysaan xam nga sëriñ Jibril Ñang macha allah yal na yàlla yokk wér amiin yaa rabbi. fa tabarakallahu dama faral di nemmeeku ci boppam benn mbir mooy nit ku ne nit da ngay wax ak moom ci philosophie ci xaalam dem ba dominer ko waaye nit di tàng ngay wax ak moom ba am ko déedéet muy sa waajur muy sa jabar da ngay waxtaan ak moom ni nga xam ne nii nga ko mën a gañe ci waxtaan bi waaye xafar ak na tàng réglé wu dara ci àddina dëgg la yéen saa sallam nee na atani min allah walxaajilat min ashaytan def nànk ci yàlla lañ ko bàyyi te problème boo gis nànk ci lañ koy réglé kon sa jabar bu la tooñee demal toogal nga waxtaan ak moom fexe seddal xolam ci waxtaan bi waaye boo par da nga dem tooga sa yaay waxtaan ak moom cuun lii buñ ko defee fa tabaarakallah problème bi dina réglé te kenn du mere sa morom macha allah problème bi dana réglé wu te kenn du mere sa morom wax fa dëgg yàlla di ko jaajëfalaat moom bu baax a baax oustaz Demba Sall ci macha allah charia ci yaatal gi mu yaatal ci wàllu woowu kon lépp rek liñ ci bëgg mooy jàmm amaat ci biir kër yi ngir it wax fa dëgg yàlla bu jàmm amul ci biir kër yi diine gi du mën a ñoŋ bu jàmm amul ci biir kër gi réew mi du mën a ñoŋ yaakaar naa nag kon nanu sunu yaay yi da ngeen muñal sunu soxna yi waaye nag sunu soxna yi da ngeen xam ni kat bu fekkee respecté nga sa jëkkër war nga respecté ndeyam wala baayam sa jëkkër li tax tey nga mën ko bëgg ndeyam ak baayam a ko def ci moom kon wax fa dëgg yàlla ñoo ngi yamale foofu thème bi oustaz macha allah di dugg ci question yi ngir it wax fa dëgg yàlla bi baa xaw na bari gars yi yaakaar naa laaj nañu ci ku ci nekk ak li mu bëgg a xam wala li mu bëgg a leerlu ngir wax fa dëgg yàlla numéro boobu ngeen di gis saa yu ngeen bëggee rafetal seen diine mooy saa yu ngeen bëggee am laaj goo xam ne bëgg ngeen ko indi ci émission bi mën ngeen envoyé seen message macha allah ci numéro boobu ngeen di gis ci suuf ci bannière bi kii nee na oustaz tafsiru fa amma man xaafa maqaama rabbihi ila axiril aaya nee na ca tafsirul aaya boobu la bëgg tafsir waaw fa tabarakallahu dañuy dellu rek ci aaya boobu yaakaar naa mu ngi nekk ci suratu naasiat ni ko borom xam-xam yi tafsiree damay wax ne aaya boobu kenn rek moo ko dégg muy Cheikh na Tidiane radiallahu taala anhu dañuy wax ne bi nga xam ne dafa ñëw Maroc bees dafa amoon benn waay dafa dem ci benn douche maanaam benn douche publique bi mu duggee ci douche bi faj aajem ba pare daal di génn duggee ci cabinet bi ba mu génnee ndekente fàtte na fa koppar boo xam ne yaakaar naa ñi ngi moytu ay ñetti millions yooyu daal kii garde fa tabarakallahu cabinet bi daal di ko jàpp daal di ko gis for ko waa ji dem bi mu demee ba ci kanam ci la dëppaat ñëwaat mu ñëw wax laajut gardien bi sax dafa duggee di xool gardien bi xam ne daal kii am na lu muy seet mi ne ko lay seet mi ne ko sama xaalis bi nga bàyyoon fii moom lay seet waa ji ne ko man de for naa am na lu ma for mi ne ko ñaatal mi ne ko nii la mel nii la mel nii la mel waa ji ne kon maa ko mu jox ko waa ji ba mu ubbee saag bi gis lem ci defoon rek moo ci dara manqué wut ci mi ne ko wóor naa ne yow boo nekk wóor na yàlla yow boo nekku nitu aljana mu fas samay jabar mu dem wax ko borom xam-xam yi ne ko sa jabar xaraam na la bis ni ki tey ndaxte ci lislaam dañoo jàng ne fase boo ko aju ci lu ñu xamul dañ koy teewal ben waa laaj benn waay waxu benn xaritam ne ko am na benn sëriñ bi fi ñëw bees kenn dàqul koo jàng ci kër xadul demal ci moom boo demee ci moom dina la ko atti bi mu ñëw waxoo ko Cheikh na Tidiane ne ko boo yàkkamtee xaaral ba suba boo yàkkamte demal léegi boo yàkkamte xaaral ba suba mu ne ko sëñ bi man koy yàkkamte bàyyi mu dem jëli ko léegi bu dem jëli jabaram indi borom xam-xam yi ci réew mi ne siiwee ne Cheikh na Tidiane yi day daganal lu yàlla lu ñu araamal ci islam ñi dem bi ajji mu dawoon ak ñi ajji xalil ak ñi ajji asmaaw yeeg ñi indi risaala ak lu ñu indi Cheikh na Tidiane dajee ci benn waxu buur bi ñu dajee ci benn jotaay nii ñu woo Cheikh na Tidiane yi mu ñëw ñu ne ko buur bi ne ko nag nee nañ yaay fii daganal lu yàlla xaraamal aaya bi maanaam fa tabarakallahu atte bi lu tax nga attee ko nii mi ne ko ndax alquran rek doy na leen mi leen waaw mi ne ko bu fekkee ne alquran doyuñu fan la ñuy jëm mi ne kon yàlla wax ci suratu naasiat ne fa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannati hiya al mawa ki nga xam ne dafa ragal taxawaayu bés penc ba tax maanaam yar bakkanam kooku aljana mooy sax waayam kër yawmal qiyaama
mii leen kii nga xam ne ab dafa ñàkk bay garde ay cabinet ah for loo xam ne mën na ci dund ay ati at moo ragal yàlla ba delloo ko xaalisam bi kii bu doonul aljana nitu aljana amul gaa yi ne ko baxin askay kon mooy fa ama man lu mooy fa ama man xaafa maqaama rabbi wa naha nafsa anil hawa fa inal jannata hiya wallahu taala alam macha allah yaakaar naa leer na di ko jaajëfalaat bu baax a baax kii nee na alam nuhliki lawwalina thumma nutbi'uhum laaxirina nee na laay boobu la bëgg firi waaw alam nuhlikul awwalin summa nutbi'uhumul axirin yaakaar naa moom mi mu ngi nekk si suratul mursilat gars yi boo demee ci tafsir ruuxul bayaan ñooy nettali yooyu dafa amoon benn waay dafa ñëwoon ci benn jumaa ñuy xutba waa ji toog ci kanam sappe bi imaam bi dem jàng xutba ba ci kanam jàng alam nuhlikil awwalin ndax yàlla ne ndax man yàlla alaguma seen nit ñu njëkkañ waa ji ne man ci kanam sappe laa bokk mbaa man bokkuma ci xaaral ma aliyeer ci ginnaaw nee na mu aliyeer bi mu aliyeer ba ci deuxième sappe bi yàlla ne summa nutbi'uhumul axirin moo toppal si ñi nga xam ne ñoo topp ci gannaaw ñu njëkk ñi waa ji daw génn jàkk ci kon fa tabarakallahu xam naa dafa diggut ay ji rek waaye yàlla li muy wax noonu xéeféer yi la maanaam képp ku xéeféer daal xéeféer yu yekk njëkk yaag yu mujj yëpp yàlla nee na boo gëmul yàlla kat yoom la xeeb dañ la arab yàlla xalag na xéeféer yu njëkk ak ñi ca topp ak ñu mujj ñëpp wallahu taala alam macha allah kii nee na moom wax fa dëgg yàlla qabla salaam ak baada salaam mooy lan ak fan lañ koy indee buñ ko doon tënk daal ci laxdar yi dañuy jàngale gars yi dañuy jàngale ne boo yokkee ci julli fa tabarakallahu yow baada salaam ngay sujjóot baada salaam mooy boo sëlmalee ba pare nga sëlmal nga sujjóotaat yére ñaari sujjóot daal di taaye sëlmal bu fekkee da nga yokk bu fekkee da nga yokk boo wàññee nag moom la ñuy tuddee da nga koy war a day sujjóotal qabla salaam qabla salaam mooy boo jullee ba pare avant ngay sëlmal nga sujjóotaat ñaari sujjóot tuddee ko qabla salaam daal di sëlmal kooku mooy sujjóot qabla salaam ak ba'da salaam wallahu taala alam léegi macha allah ku yokk wàññi da ngay sujjóot li ñuy wax qabla salaam parce que da ngaa yokk wàññi xamoo li nga yokk lu ci ëpp xamoo yi nga wàññi ci ëpp kooku da ngay sujjóot li ñuy wax qabla salaam bu ko defee julli gi incha allah dina baax incha allahu taala ba léegi macha allah oustaz ku yokk wàññi qabla salaam ngay indi qabla salaam ngay indi léegi oustaz beneen xëy na loo xam ni dana xaw a yenn saa yi ndax nit ñi dañuy fàtte lu bari waaw nga bëgg a sujjóot qabla salaam nga fàtte ko ba sëlmal ba pare gars yi dañuy wax ne bu fekkee da nga génne jàkka ja maanaam génn goo jàkka ja daal na nga sujjóot boo sujjóot daanaka sujjóot goo mën a remplacer julli gi génne goo jàkka ja léegi kon da waaye boo demee ba génne jàkka ja da ngay ñëw baamaal julli gi bu fekkee ne waxtu wa passé woon léegi bu fekkee kon génne goo jàkka ja nga dox bay te waa nekk ci buntu jàkka ca xel dem ci da ngay toog foofu rek sujjóot sëlmal mën na ko remplacer yéene sujjóot sëlmal waaye bu fekkee da nga génne jàkka ja dem ba sa kër boo ñëwee fa tabaaraka da ngay baamaal julli waaw ku jullee këram mën nañu wax ne kooku moom bu fekkee amul benn ngant ci bànneexu bakkanam la ko def léegi jullee këram fàtte kii yooyu laa wax fàtte waroon sujjóot qabla salaam far fàtte ko waroon sujjóot baada salaam far fàtte ko kasaalika ni bu fekkee da ngaa jullee sa kër war a sujjóot qabla salaam fàtte ko boo ko fàttali ko fi nga toog sujjóotal ko yéen a sujjóotal ko waaye boo demee ba jóg si jaar dem nekk ci yeneen mbir soog di ko fàttali ko ñëwal nga baamoot julli bu fekkee waxtu wi jàllut macha allah kon wax fa dëgg yàlla yaakaar naa ne leer na kii tamit nee na ba léegi moom fase bidaa ak fase sunna la bëgg a leerlu lan mooy seen wuute waaw fase bidaa ak fasem sunna fa tabarakallah mooy sa jabar ngeen indi ngeen am ay jaxasoo daal nga dem ba doyal ci moom yonent bi nee na balaa nga koy fase fexeel ba mu laab mooy na toog sa kër ba gis ñetti régal du génn kër gi de si kër gi lay nekk ba gis ñetti régal di def nam naan defar bu demee ba xam ne kii nag gis na régal yëpp set na wecc nga daal di ko may baatam loolu mooy fasam sunna fasam bidaa nag mooy nga am problème soxna fase ko nii rek mu dem kooku mooy fasam bidaa ñoom ñaar fa tabarakallah yaakaar naa ne bokkuñ moo tax Omar ibn al-Khattab doomam ji nga Abdullah ibn Omar mas na fase soxnaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax Omar ne ko digal ko mu dem fay li juk andi ko bu demee ba set mu daal di ko fase loolu mooy fasem sunna kon fasem bidaa daganut fasem sunna daal mooy li l'islam reconnaître waaw macha allah kii nee na wax fa dëgg yàlla li mu bëgg a xam mooy wax ci gannaaw nit ñi lu baax jëw la wala non bu loolu moom yàlla daf la ci bindal ci yaaw xam nga tey mu ngi mel ni fa tabarakallahu ma dem toog ca mbedd mi ne Cuun bëgg Bamba de ku bëgg Sëriñ Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul dëgg la wax ko dëgg
kooka yàlla daf ma ci bindal tiyaaba ndaxte nag maa ngi seede sama mbokkum jullit loo xam ne fa tabarakallah wóor na ma ne lii am na ci moom waaye li yées mooy safaan ba mooy gënam toog di wax ay yóbbanam yooyu jëw ko xam ne képp ku ko dégg fa tabarakallah xam naa sax dañ ci mës a indi tam waaye nag wa ala kulli haal lii tudde sa gannaaw bokk daal loo xam ne lu njëkk ak teranga la dañ la ci bindal tiyaabu ju rëy yoo xam ne kenn mënu xam nam toll man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut macha allah oustaz ba léegi yaakaar naa kii moom boromi téere yi la xam naa ñàkkul waaw suñu mbokk la bu ne ci daara ji nee na sëriñu imam Malik la bëgg a xam imam Malik kuy sëriñam imam Malik liñ jàng ci siiraam mooy ku ñu wax Naafi' moo ko jàngal Naafi' moom Abdullah ibnu Omar moo ko jàngal Abdullah ibnu Omar moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngal kon da ngay xool ne Naafi' Abdullah Malik ñaar nit moo dox ci diggante ak yonent bi moo tax yonent moo ne woon ci jàkkam di jàngale ba mu fa bàyyi ko Abdullah ibnu Omar moo fa toog ba mu fa bàyyi ko Naafi' moo fa toog ba mu fa bàyyi ko tamit Malik moo ñëw te Malik moo tax am na loo xam ne cër bu mu am ci diine kenn mënul xam dafa rëy torop moo waxoon ne maa bittu laylatan fil madina ila wa raaytu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na musuma fanaan ci biir madinatul munawwara lu may gis naa yonent yàlla Muhammad kon fa tabarakallah yal na yàlla taaf ci barkam kon loolu moom mooy sëriñ imam Malik macha allah kii yaakaar naa sunu mbokk taalibe Cheikh la nee na jawharatul kamal ba xam mënees na ko jàng ci oto wala boo nekkee ci biir avion ngir muslaay jawhara nee nañ kenn du ko jàng ci biir oto ndaxte dafa rëy fa tabarakallah dañuy wax ki nga xam dafay wérda dugg ci biir oto di wérda dem ba war a jàng jawhara wala di wasifa kooku nag wëttee ñaar fukki salaatul fatih boo ko wëttee fa tabarakallah mën na remplacer li nga xam ne moom mooy jawharatul kamal parce que dañuy bañ yàqu maanaam boo wérda jawharatul kamal ci biir oto yàqu-yàqu bu am bu ne rek yaa ko def parce que jawhara dafa rëy lool tabarakallah dafa diis macha allah aynu maadi aynu maadi fa la sa waa ji sunu gannaaw Cheikhuna Tijaani ganee jamono radiyallahu taala kii nee na lu muy tekki aynu maadi boo ko doon tekki ci luxatul arabiya moom mooy fii gaynde di naane laa ilaha illallah waaw luxatan boo koy doon tekki mooy fii la gaynde di naane mooy fii gaynde di naane moo tax Cheikhuna Tijaani foofu rek la mën a juddoo waaw foo xam ne fa tabarakallahu li sëñ Babacar xamman masaayahu bal daarat sawaayahu kon Cheikh na Tijaani dëkkam daal ko loo ko laaj lu muy firi turam dëkk mooy aynu maadi mooy naanukaay gaynde ya moo tax ku yëpp fa la ñuy naane Cheikh Omar al Fouti Cheikh Sidi El Hadji Malick Sidi Aboubacar Sy fa tabarakallahu maam Khalifa Niass maam Abdoulaye Niass Ibrahima Niass ak ñoom Alina Arasim ak ñoom ñëpp fa tabarakallahu waa Canaba ak ñoom ñëpp fa la ñuy naane moo tax daal ku la ko laaj daal mooy fa lay gaynde di naane waaw allahu taala macha allah kii yaakaar naa laaj gu mujj gi nee na ba xam jaale ci miraas la bokk wala jaale bokku ci miraas miraas daal mooy loo xam ne waa ji bàyyi na ko ci ginnaawam te mu moom ko donte da ko bu ko able woon sax bokku ci alal ji waaw maanaam loo xam ne moom dañ ko abaloon bokku ci alal ji dañ koy delloo waaye daal lim moom kase mu faggu ko te mu lew ko dong te mu bàyyi ko ci ginnaawam loolu mooy miraas la ci yokk ginnaawam yëpp fa tabarakallahu mbokk ñoo ko ca yokkare waaye daanaka bokkul ci allahu taala alam macha allah di ko gërëmaat bu baax a baax saa su ne oustaz macha allah Demba Sall ci ànd gi muy ànd ak ñun ci rafetal sa diine oustaz kàddu gu mujj gi lan la kàddu gu mujj gi leen rek la ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziara di wax fa tabarakallahu seen jàmm bu xeeb moo doon waxtaan ak yéen ci wàllu diine di ñaan yàlla lépp loo xam ne wax nañ ko fi mu jub rek fa tabaarakallaahu nañoo xam ne ci yàlla bàyyi ko lu mu fa wax mu dëng te gàtt fa tabaarakallaahu suñu gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaaxa waaye leer rek lañ ci bëggoon di ñaan yàlla defal ñu tawfiix defal ñu taysiir di ñaan télévision bi fa tabaaraka Talibe TV yal na yàlla gën ko yokk yal na yàlla gën a yëkkati turam ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barki alquranul karim di wax ne in uridu ila al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu macha allah duñu dañ saa su ne ci di ko gërëmaat ci jot gi nuy jox wax fa dëgg yàlla ci ñu mën ci ànd ak yéen seen émission rafetal sa diine macha allah saa su ne nga xam ni mën ngeen di yónnee seen i laaj wax naa leen ko ak tamit thème bi ngeen bëgg ñu waxtaanee ko ci numéro boobu ngeen gis ci bande bi numéro bi ngeen gis ci écran bi saa su ne dañuy sawar mbégte la ñuy am saa su ne contentement la ñuy am saa su ne duñu dañ ci mbég ci di ànd ak yéen ñi nga xam ni yéen a safoo Talibe TV damay wax ni wax fa dëgg yàlla bu connexion yombee
nga xam ni sax wifi nga yor jot yombul dëgg kon saa su ne duñu dañ di leen jaajëfal gëstu geeg wax fa dëgg yàlla ak it jot gi toog yëpp wax fa dëgg yàlla ngir diine gu ñoŋ kese nga saa suñu diine ñoŋee suñu àllaaxira incha allah gën jëm dana ñoŋ kon di leen jaajëfalaat bu baax a baax leen jox teg daje beneen yoon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu